wegante yenente jam tay baña añanante luway am yalla la sop mu may koko nanu koko yene dogalub yalla nak la la ci noppal mu neex la ta nga and ca moy mu neex la ta nga and ca nañuy muñalante sikki ndax ku sikite and ak nit do and ak ken ndax ko xol ci mom sikki gis ko ta bala nga wax sikus jambur na nga xalat ne am nga sikte nit ñi am nañu lamine serigne touba neena bo xolé sa bop ba xamne am nga sik warna la doy sekk ci fexé noko dindé ci